ku lek avion. Waaw, amna. Mo nga tuddu Michel Lotito, tuddu le 16 juin 1950 ci France. Amna ñu koy woyé mange tout. Moom mooy nit ki lek avion numb ba mu jeex. Mu nekk lu yéma te doy waar, ndax kenn mësu gis lu mel ni. Maanaam nekk nit ba pare lekk ab avion ba mu jeex. Xam naa yéen na nga laajte naan nit na la mën a lekkee avion. Moom nag nit la koo xam ne dafa am capacité di lekk lu ci mel ni fer, kawushu ak ay veer. Moom bokkul ak nit normal yi, ndax soo ko fekkee muy lekk, li lay ñëkk yéem ci moom mooy objet yi muy lekk di ci xéewalu. Ndax moom daf fee bàyyi yàpp, ginaar ak bépp xeetu lekk bu neex di lekk ay fer, ay kawushu ak ay veer. Te ñun ñëpp xam nañ ni nit normal su lekkee xeetu objet yi mën na cee ñàkk ba kanam. Moom nag li waral muy lekk xeetu objet yi te dara du ko jot mooy dafa am benn feebar bu ko dal bu tudd pika. Pika nag feebar la boo xam ne nit ki dafay lekk ay mbir yoo xam ne du pour lekk, comme ay këyit, ay suuf, ay fer ak yeneen ak yeneen. Maanaam trouble du comportement alimentaire la am. Moom moo ngi commencé lekk ay wañ, veer ak kawushu en 1959. Début bi quantité yu ndaw la ci daan lekk. Mu dem ba ci biir xeeb loolu, ndax moom lekk na 18 vélo, lekk na 7 télé, lekk na benn ordinateur, lekk na ñaari lal, lekk na 500 mètres chaîne ba ci avion. Moom suy lekk objet yi daf koy dagg ba mu ndaw mu koy soog a lekk. Avion bi nag pour mu lekk ko jëloon na ko ñaari at, ndax en 1978 la ko tàmbale lekk nank-nank ba 1980. Moom nag objet yi mu daan lekk mosu koy indil jafe-jafe ndaxte rarement la daan feebar. Moom moo ngi gaañu le 17 avril 2006 fekk moo ngi am 56 ans.